bismillahi rahmaani rahim xasida gi maa ngi koy jagleel sama mbokki ndaw yi féete Tuuba ngir ñu gën a takku taxaw temm ci wormay dëkk bi. ma del si jóg yëkkatiwaat samay xalim ak sama baat laa biire ndaw ñi soññewaat ñu àndu sàmm worma yi. ma del si jóg yëkkatiwaat samay xalim ak sama baat laa biire ndaw ñi soññewaat ñu ànd sàmm worma yi. la bàyye daan sàmm ki maam di rafetal ngir jëmmi daam dundal ko war na bépp jaam nan maase sàmm worma yi. Tuubaa du ndarteru Dakar nan seetluwaat mbir yii di gaar ku doon xalam fa Bamba jaar doo xotti fawu worma yi. Bamba ko def ab dëkkuwaay laabal ko yar fa seeni baay dëkkam bi yàllaa ko ko jaay mu woo fi ruu yëg jëmm yi. Bamba ko gor ca wasa Chine tëdd fi aama wom sa Chine xarnu bi mat na wom ta Chine mu gétti mboolem njënd yi. jumaam yi jur na fi jumaa fépp a ngi riir bu ajjumaa mbooloo mi mel ni an jumaa footollu dégg nodd yi. tey daara yaa ngi mel ni keer daa ire yaa ngi riire riir ñi bëgg a baax ñépp a ngi buur wuy si di sañ ci pàkk yi. ku nekk def ko làquwaay àddina bépp mel ni daay Bamba taxaw di wéeruwaay kemam amul ci sang yi. kon maa ngi woo ndaw ñii fi tey ñu takku def ni wenn say wol maal sëriñ bi yàlla may dëkkam bi may ko dongo yi. kon maa ngi woo ndaw ñii fi tey ñu takku def ni wenn say wormaal sëriñ bi yàlla may dëkkam bi may ko dongo yi. ku doon xalaat la Bamba daj ñu di ko génne ak di tëj te xam ne moo tee lépp lëj moo dagg wuumi ceddo yi. moo dàq nasaraan bi mu daw mu samp diine mu taxaw bu leen fi indi jëfi ndaw bu leen fi soppi jikko yi. koo xam ne mooy sab làquwaay dëkkam bi def sab dëkkuwaay war ngaa taxaw di royuwaay Tuubaa du maasum dëkk yi. bu leen fi tux bu leen fi naan bu leen fi samp am ndoxaan bu leen fi sanganteeka daan bu leen fi indi lamb yi. bu leen fi tux bu leen fi naan bu leen fi samp am ndoxaan bu leen fi songanteeka daan bu leen fi indi lamb yi. képp ku woote ab safaan bu leen ca dooni walliyaan bu leen ko dékk seeni paan bu leen di wuy ji way fa yi. bul meesu yow mi di jigéen te bul weyaale bopp neen bul fant bul pacali ween royal ñëyiw ci soxna yi. fii la sa maam ya defaroo fii la sa baay ya gànjaroo farlul ba bul fi xànjaroo bul roy ci ndaw yu dëng yi. fexeel di doomi dëkk bi foo dem ñu naa la sang bi moo gën di topp jagg bi ñu di la lim ci band yi. sëriñ bi bul ko wecci lëf ndigal yi bul ko jàppe kaf ku aw ci yoon wa na la saf bul topp gaayu jeng yi. yamal ci bul def ak defal ibliisu daa gàntu ndigal aadamu def lu defuwul loolaa waral sun coono yi. xam naa ne sax Ahmadu Baas jubul balay soññ ka daas waaye cofeel gi mooma ñaas ndekoon ma def ni muuma yi. Baay Faal ñoo amee ndigal ci sàmm worma ak jagal nan àndandoo di leen sagaral de jër li ñaaw na dongo yi. Baay Faal ñoo amee ndigal ci sàmm worma ak jagal nan àndandoo di leen sagal de jër li ñaaw na dongo yi. sampub sëriñ bii ku ko dañ detteelu mbaa nga ne fëlëñ say tànk damm nga la fañ ak dëgg ngoogu bokk yi. kuy teewlu Cheikh Abdul Ahad mbaa xadarab Abdou Samad doo deñ di delli kuy madat jox leen ko xol yeeg nopp yi. saxal ci jàng alxuraan xasiida def ko sag bagaan di luut sa kooki njub di naan ñoo amee naan yu sell yi. saxal ci jukki ak durus
soo ko mënul fabal kurus di tudd yàlla te yaras ñu di la séen ci tere yi farlul te ngay nangoo liggéey bul masa nekk jam su géey ngir ndaw lu nanguwul liggéey du seexlu mbir yu sell yi farlul te ngay nangoo liggéey bul masa nekk jam su géey ngir ndaw lu nanguwul liggéey du seexlu mbir yu salte yi ngir ndaw lu nanguwul liggéey du seexlu mbir yu salte yi subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun ala al mursalin alhamdulillahi rabbil alamin